Serigne Touba itam rawatina moom kenn ku ne xam ne léppam ci yërmande la nekkoon te ma wax ne Serigne Touba bu dee ci wàllu taar kenn gënu ko metti aw jaamuwul yàlla kenn gënu ko tarandu jaamu yàlla waaye da ko boole yërmande mooy la muy def ci boppam la koy yemale waaye du ci bëgg ga ñëpp kenn ku ne day xam ne am nga fa sa kàttan yem mu yemale la foofu yërmande bi itam gis nga daa ñaan yàlla lu bari ne yàlla sama njaboot gi muy murid yi yàlla nga leen jubbanti te buñ am lenn leen di metti ba ñuy jooy bilaa idan aw adami di yàlla bi la bukaay yëmul ci loolu danaa wax ne murid yi li mu leen dénk mooy na nga yéenew yiw te di ko jëf te di ko wax képp ku la yéene ab safaan nit yow na nga ko yéene aw yiw rek bu ko defee yow lu baax rek ngay am gis ngeen yëfar yi tubaab yi bopp dundam gépp dañ koo sonal moom sëñ tubaab xam ngeen ni Mamour Anta Sali bi mu fi jógee boobu Mbàkke Kajoor gii la sëñ bi nekkoon foofa la sëñ bi nekkoon jamono yi fi wajuram bu góor di génn àdduna nes tour la fa jógee yaakaar na ñaari at dem Mbàkke fi Bawol gee ginnaaw mu jóge fa sanc Daaru Salaam ginnaaw mu jóge fa sanc Mbàkke ginnaaw mu jóge fa sanc Touba ginnaaw mu jóge fa dem Mbàkke Bari gee ci Jolof yoonu kooki diir boobu rek la toog diir bu néew tubaab bi daal ko fi jëlee yóbbu ko ci géej gi juróom-ñaari at yoo xam ni coono bu ne nag daj na ko dañ ñëw léegi ci incha allah bu yàggee ci muñ jikkoy muñ yàlla ko waxtu bi mat lay wax gis ngeen tubaab yi coono bu ne daje nañ ko Sëñ Tuubaa danoon ku mën a muñ te it nekk koo xam ni fi ne tubaab yi li ñu bon luñ ko sant ci lu naqarul yàlla da koy wax fi ne daañ ko rooseloo ay tool ak ay tool yoo xam ne dañ ko xam ne ko yaa ko roose te waxtu wu jot day jël liñ koy roose dem roose fi ñu ko daan dëkk dawul doon ab néeg benn taatu garab rek dañ koy bàyyi mu def ko mbaar nekk fa lu mat ay at juróomi at mu nekk ko ci kenn taatu garab boobu coono bu ne daj ne ko bi mu desee ci réew mi juróom benn weer la fa def ñu yóbbu ko fële ca Mauritanie ñeenti at la fa def moom it coono bu ne daj na ko fa ndax climat ba moo bokkutoon ci moom fi ne bañ ko fay jëlee Cheikh Sidi ci moom moo bind leetar tubaab bi ne leen neexu ba neexul waaye sëñ bi fii ngeen koy ni metti na ci moom ndax moom jaww ji moo baaxul ci moom climat moo baaxul ci moom toujours day bëre bi feebar bu ne dal na ko moo tax ñu jëlee ko fa gis nga tubaab yi jëlee ko fa indi ko fii Thiène biñ ko jëlee Thiène juróomi at la fa def ñu yóbbu ko fële ca Diourbel fukki at ak juróom la fa def yoo xam ne résidence surveillée lañ ko fa def Touba sax mooy ñu ko mu ñëw fi ne sëñ Mamour Diarra magam bi mu wàccee liggéey mooy ñu ko sax mu dem ca denc ko te gis ngeen li mu wax dafa wax ne afawtu an il aadai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfau mooy jéggal naa tubaab yi jéggal naa leen xam nga jikko yu mel noonu loolu jikko yu suñu borom noonu mënulu ko li ma wax leen rek bu fekkee waa ji day ñëw dóor la ci sa kanam ne la sëñ bi jéggal na man nga ne ko sax kii ñi baax dëgg dañoo xam ne sëñ bi jéggal naa mu teg ci jëlaat lañ set daal di xotti sa mbubb bi ba ci suuf la doon jéggal nga ne ko jéggal naa mu tegaat ci dóoraat def ren dóor yu mel noonu loolu ñi ko mën a muñ tooñ ñu tegaloo ngay muñ di wax jéggal loolu ñu bari mënuñu ko sëñ bi nag liñ ko tooñ dundam gépp dañ ko tooñ te teewul mu jéggal leen yëmul ci loolu bi nga xamee ne ñëw na fii ci réew mi jóge na ci géej gi xam ngeen ne bi mu ñëwee di wër ba fii ci Darou Manane bi ci Touba nekk fa borom Darou kër ga dafa lakkoon ñu di ko defaraat bañ koy defaraat nag bagage yi ñu doon jële ci fu ne di ko defaree kër gi ak li ñu doon matériels yi dafa romb agence secret yi ñu jàppale sëñ bi ay ngànnaay lay dajale wax ko tubaab yi yónnee fa ay soldats ngir ñu wisil kër ga lu siiw la ñëpp xam nañ waaye la ci yéeme mooy ba ñu ñëw sëñ bi dafa def xasida boo xam ne ñu ngi ko tënk rahmaanu rahim mooy rabbi bi ma yasrahul azhar ci biir xasida gi da ci ñaan rahmaanu hab li jamiil xalqi rahmataman yughni ani sharri man qur'anahu qara mooy yàlla nga yërëm mboolem jaam ñëpp ba ci tubaab yi waaje ñëw wit sama kër gi yàlla ngeen yërmaale foofu la mën a yem dara ñaan yàlla mu def dundam gi ci boppam di njariñ ci ñëpp dana wax sax suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan nga fegal ma lori nit ñi waaye nga fegal leen sama lor bu ma leen lor
moo leen mën a lor mukk wa takfihim adaya ya rabbi amin kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa yërmaande daf feese woon ci mu jëm bind na ab lettre boo xam ni da ko jëmale ci mboolem murid yëpp wax leen ne képp koo xam ne gis na mbind mii na xam ne man kat jéggal naa ñëpp topp ma kenn dara te it képp ko aju ci man maa ngi lay ñaanal te li ma bëggal ñi aju ci man moom laa bëggal képp koo xam ne ajuwoo ci man loolu ci mu jëm la ko bind. loolu ci biir bi tamit dañ ci gis yu bare bare comme lu mel ne ñi nga xam ne ay jirim lañ dara wax suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan nga def moom mbég ci képp ku di jirim na nga def mu fàtte ay waajuram ba mu leen jooy ngir man ansihim bi abaahum noonu la ko daa ñaane ci ñi ñàkk nga xam ne amuñu daal nekk ci jafe-jafe suñu borom daa ñaan suñu borom ne ko yàlla nga def buñ am lu leen nekk yàlla nga def mbég ci ñoom mba ci ñi nga xam ne ñooy jàng comme ñun ñi ak yéen ñi jàng ñëpp kenn ku ne dara yëkkati loxoom ya di ñaan suñu borom ne ko képp ku bëgg a sàkku dara ci xam-xam yàlla nga ko jàpp ndala ñi am xam-xam it yàlla nga leen defal tawfiix ñu mën di ko jàngalewaat ci anam bu mucc ayib ñi am xam-xam ba noppi yàlla na nga leen defal tawfiix ñu mën ko jëfe yooyu yëpp ay ñaanam la ci biir ay ñaanam nga gis ne kii yërmande la lamboo jullit ñëpp it gis nga ci biir xasida gi sëñ Oustaz doon wax léegi dafa def lu mel moom dafa mel dafa taxaw di layal jullit ñëpp doon seen avocat wax suñu borom ne ko yàlla na nga leen yërëm ñoom nit ñi ak jullit ñëpp te bu leen jàppee seen bakkaar yi ñuy def ndax seenu doyati rek moo tax ñu ko def waaye yow bokkaalewuñ ak dara ñu ngi lay jaamu bëgg la itam kon na nga leen yërëm te jéggal leen fa innahum wa in asawuka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaduhum la taqdiru ala balaika li ko wax suñu yësal loolu mooy li fi nekkoon mooy yërmande mag ñi àndoon seen biir loolu lañ làmb woon loolu it mooy yaatal yoon wi ba fii mu agsi ku ne xam ne murid yu bare bari li leen dugal ci yoon wi mooy nekk ak ay murid gis seenu yar ak seen yërmande lañ làmboo ak tabe ga ñuy tabe ak lañ leen defal ci lu baax moo leen xemem nga yoon yi ba dugg ci borom dara moo wax gis ngeen bi ko sëñ Tuubaa di sancloo fële ca Thiel boobu sëñ bi dem da ko fa yabal ngir mu sanc kër ga defaral ko bi ñuy dem nag ci yoon wi boobu dana def xam nga dañ daa war te Thiel sore na bu bëccëgee fu naaj wi tàng ñu wàcc fenn ba kër gi sedd ñu bàyyi bu guddee fu leen fanaan fekk ñu fanaan foofu ba suba ñu wëy daa am nag koo xam dañ fa wàcc ci këram ci ak bëccëg ku ñuy wax Sëñ Ndëri Kebe ko xorom nga la Sëñ Ndëri Kebe moomu borom dara dafa wàcc ba muy dem fekk boobu Sëñ Ndëri nekk ci ay jafe-jafe ndax boobu yoratul daa këram dara nekk ko ci xéewal ba sax soxnaam daa fay waaye borom dara ba nga ko fekkee rek daa daal réglé moom ay problème ay jafe-jafe da ko daal saafara moo tax Sëñ Musaa Ka wax ne ku weddi lii nga laaj Sëñ Ndëri Kebe këram la Ceerno tekki woon li marka bi mooy fan teg doon war a waayu nee na keroog fekku fa lu menn mata 40 kilos yi pepp la fekk ci moom amul dara lenn maam Ceerno far ko may sëfu fukki mata loolu la ko borom dara mooy sëfu fukki mata mooy 40 kilos ba mu fukki moom 400 kilos ay quelque te moomu at la ko jëlal soxnaam sa yëmul ci may ko pepp lu mu dund da ko jëlal soxnaam si fayal woddu ko may koy fas mu tuub fasaaga fekk ab chrétien woon mu la tuub noonu la ma ñu daa doxale ba loolu moo yaatu yoon ba xam ne nee na keroog fekk fa lu mel mata maam Thierno far ko may sëfu fukki mata ca mooma at la ko jëlal soxnaam sa wodd ko may koo fas mu tuub fasaad kooka loolu daal loolu moo ko xemam la yoon wi mu dal dugg ci biir l'islam nekk am murid loolu kon mooy dama bëggoon rek moo di nekkoon yërmande jooju kooku jikko la joo xam ne murid yëpp war nañ ko dellu si kenn ku ne war naa fexe ba am yërmande ci diggam ak lépp nit ñi ak mala yi sax des leen war a yër